am na waykat bu ne woon ni ko tuddee ouragan ëppal asamaan jant leer ma jannoog satellite woon ma feneen dinaa liggéey ba am lu ma jëndee satellite nangam boobu gént bu yàgg la woon. maa ngi félicité Barthélémy Dias li mu wax keroog dëgg la une bonne partie de la presse bokk problème la ci Sénégal barki yàlla booy xool presse Sénégal nga xool presse Mali wala presse Burkina da ngay rus c'est devenu un problème la ko andi nag yéen journalistes yi taxu ñeen ñu wax de yéen moom ñoo bokk coono ñooy naanandoo suñu lacrymogène fu ñuy tourné ñooy fanaanandoo ci àll bi seen patron yi dem mbëkk fële ñu jox leen ay milliards te duñ leen ci jox ñoom la ñuy waxal ay dóorkat ay mbëkkkat nguur gu ñëw ñu naxanteeg moom laxas si moom ñooñu ñoo tax ñuy wax. ñu soog a wax ci ay waxu troisième mandat ba aussi ngeen xam ne ñun amuñu ci benn complexe amuñu ci benn hésitation amuñu ci benn problème ki ñuy àndal muy président Macky Sall dafa ne du ma ci waxagum du ma ci yéey du ma ci yàgg ku bëgg a liggéey ak man ci jamono yi ñu nekk nga xam ne Sénégal mi ngi naan dund gi dafa cher inondation mi ngi am chômage des jeunes problème nangam mu ngi fi am wax dëgg man du man may commencer installer Sénégal ci benn ambiance politicienne boo xam ne dañuy détourner de l'essentiel ñun ñu ànd ak moom ci loolu lañ ne bés buñ ca tolloo dinañu wax ñun lañ ca xalaat ak lañ ca gëm ci kàttanu suñu borom subhanahu wa taala bi nga xam ne moom lañ gëm balaa ñuy gëm Macky Sall du dëgg donc loolu laa am ci li may tontu ci sa question troisième mandat boobu